أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الحازم الخرزي وعلى آله وصحبه وسلم. بكي سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen. ma bëgg a def nag benn tënk bu gàtt ci wàllu hernie discale, mooy li ñuy tuddee inzilaaxul xadru fi dahri, maanaam alamun fi asfali dahri, ndig yooyu di metti wala yaxu di ginnaaw yooyu di metti wàcc jëm suuf, wala mu jaar ci sadit gi wàcc ci tànk bi suuf ba àgg ci ndëggule. mu bokk tamit ci nga xam ne sonal na nit ñi lool, te mu mel ni nag lu yaatu la. ñu bëgg cee joxe nag ay lenn ci ay saafara ci wàllu gàncax naturel yi, incha allahu taala, yoo xam ne nit ku nekk mën na ko defal boppam, di ko jëfandikoo ngir mën a wér. moom nag yi koy joxe am na ci yu bari, xam naa lim yëpp du mën a nekk, waaye danañ ci lim yenn. mooy toog rek jekk-jekk def benn faux pas, maanaam jug ak doole, mën na koo sabab. wala yàgg liggéey bu diis, wala saaru entraînement yoo xam ne dafay metti bopp te yàgg. entraînement lu baax la, mais nag saa bu dee ba yëg yaa ngi sonn da nga war a baax, te bul jekk-jekk di yëkkati lu diis te ate defoo ko ndànk-ndànk ba keroog nga koy àttan. waaw lu ko mooy rek ëllëg danga boo dundee lu yàgg danga am jafe-jafe hernie discale yooyu, wala yenn liggéey yu metti yi, wala yanu lu diis, wala jekk-jekk yëkkati lu diis, wala ñàkk toppatoo sa yaram ci saytu lekk yi nga xam ne dafay dëgëral yax yi wala dafay dëgëral sadiid yi, ak bañ a jël xeeti ñam yi nga xam ne dafay bari sodium ba ëpp, ak ñàkk ak bokk na ci koy joxe jëfandikoo xorom su bari, wala yi nga xam ne day yàq ay yax wala mu yàq ay sadiid. moom nag hernie discale boobu ñii fii muy korosé wu dafay ubbeeku jëm kaw, am ñoo xam ne ubbeeku jëm suuf, am na ñoo xam ne këll bi ci boppam mooy am problème. foofu boobu nag moo gën a metti, bu dee nag lenn ci saafara yi ñu ci mën a joxe bokk na ca mooy diwu amande nga am ko di ko ci massage, di ko nugal ba mu nugg, def ci tuuti xorom di ko ci massage ko bu baax ci ndigg li, jaar ci xur wi ci digg ginnaaw gi wàcc jëm suuf, di ko massage bu baax suba ngoon. waaye doo ci yam, dangay wut jinjeer ak korokum, mooy kari benn bi, nga wut gàncax gi ñuy tuddee xurfa, wut xobi naanaa yooyu ngay boole lu ci nekk lu yam nga togg ko def ko saaru ataaya di ko naan par kaas bu yam suba ngoon, ba boole ko di ko massage ci diwu amande boobu. waaw bokk na ca tamit ci koy saafara mooy di jëfandikoo ndox mu am limon suba teel, nga xam da ngay nugal ñaari kaasu ndox paccal ci benn limon naan mu jiitu ci sa biir. bala ngaa tëdd tamit nga defaat ko.
wala nga boole limon ak jinjeer defar jus jinjeer boole ko limon lu yam nag lay doon su boobaa. te itam deesu ko suukar su munta ñàkk suukar bu dee koo xam ne amul jabet mën na jël lem di ko suukare bu dee koo xam ne dafa amee hernie discale boobu. mën na boole tamit jinjeer ak lem kase parce que dana woyofal mettit wi. waaye am na beneen bu ci gën a baax mooy diwu xorom polle nga wut ko di ko ci foroote moom tamit nga xam ne danga koy foroote bam kii nga ko suba ngoon ko ci def di ko ci foroote bu baax te di ko nuggal. waaye noonu tamit diwu sump nga di ko jël kudd gu yam ci laax kudd yu ndaw yi ñu naan siro suba ngoon ci laax bokk na ci yi mën a dindi mettit woowu te bokk na ci boo ko defee traitement mën na koo wéral. waaye naka noonu tamit garis ak bëy ak garis ak lëg nga boole ñaar yooyu tamit def ko pommade di ko ci forote suba ngoon bokk na ci yi ko mën a faj bokk na ci yi mën a arrêté mettit bi waaw. defar jus ananas tamit di ko naan moom du ko faj waaye dana dindi mettit bi traumatisme boobu muy def dana dañ. saay maanaam ataaya jasmine original bi waxuma bi nga xam ne dañ cee pompe fleur bi rek waxuma ko de jasmine bi nga xam ne original la nga di ko ndékkee ak di ci naan maanaam di ko naan kaa suba ngoon bokk na ci yi nga xam ne tamit mën naa indi saafara ci mettitu hernie discale boobu waaye nag du ko faj waaye mën naa dindi mettit bi. faj gi moom foog nga am diwu xorom polle moom tamit danga koy nuggal taa booy forot dañ ci nuggal lu yam def ci tuuti xorom di ko ci forote suba ngoon. waaye bokk na ci tamit di sangoo ndox mu sedd naturel nga xam ne kenn defu ci galaas dafa sedd danga ko fanaan ci ba mu kii nga xëy di ko loolu waxuma la ci hernie discale waaye lépp luy xeetu jafe-jafe yax ba sadit baax na ca ñu bàyyi ko xel. naka noonu tamit dëbbu xobi naanaa boole ko diwu amande boobu wala boole ko diwu koko wala boole ko diwu xorom pole moom tamit di ko foroote ci ndigg li ba mu tooy jaar ci yax digg ginnaaw gi bokk na ci yi nga xam ne mën naa dindi mettit wi waaye tamit mën na caa indi saafara. bokk na ci tamit di jëfandikoo garees ak xar di ko ci foroote moom tamit ba ci diwu olive bu la neexee mën ngaa boole ñaar yépp di ko ci foroote bokk na ci yi gën a baax ci yi dindi mettitu ndigg yooyu nga xam ne insilaaxun qadaru fi zahri lay doon nga xam ne yax yi day ubbeeku baa mu jëm biir baa sax sadiidu sew yi képp ci diggante bi ñu koy tudd bu subaa nag moom neer lay doon ndax sadiidu sax bu képp rek neer la bokkut nga xam ne jëmmi korosé yax bi moo ubbiku wala moo fexe moo bu ëpp bokkut loolu mooy hernie discale. bu fekkente nag sadiid ya ci bopp moo kepp nag kooku moom su boobaa neer la jafe-jafe neer. waaye tamit nit ki war nay naan buy am na tamit lu nit ki mën a togg pour jëfandikoo ko pour loolu mën a deñ su boobaa day wut ginaaru wolof maanaam ginaaru dàq jàpp yi lay wut mu wut xasum wén takk bi mu togg ko ci baxal ko ci 2 litre yi ndox togg ko ba mu des 1 litre ndox bi mu xenn ko ba mu set mu jël ginaar ga sóob ca ginaar ba mu ko defaree ba noppi bu ko def ci lu tolloog 2 xobi laurier bu ko toggee ba mu ñor nag mu fejjat doomu soble def ca door koo teggi di ko jëfandikoo loolu dara gënu ko ci jafe-jafe hernie discale yooyu ba ci sax même sadit ba ci mettitu lépp loo xam ne laal na articulation yi mu di ko ci jëfandikoo ak yeneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.